aleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm sa réew mi ñu ngi nuyu laaj buggaan di ko delloo ñaanal si liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne ngi koy def ndaw la mais am na jom waaw loolu rek lañu xaar si ndaw lu am jom kon mi ngi koy wone te it gis nañu social bi te ñu nit luñ si mën a taxaw incha allah rabbi danañ si taxaw ñu ngi ñaan rek nit ñi doole ñu ñaanal doole ñaanal télé bi doole ñaanal Sénégal yëpp ñu ngi nuyu njiitu réew mi fii di ko sargal di ko ñaanal yiw lii nga xam ne mi ngi koy mébét mu jëm si réew mi yàlla sottal ko si kàttanam te mën na ko ñu ngi ñaan nit ñi jàpp si aussi xam ni constitution nationale lañu wax kon réew mi ñëpp war a taxaw ku ne jàpp si pour que tabax bi mën a taxaw kon ñu ngi ñaan fu nit mën a nekk dugal loxoom ak xelam wala xalaatam si mbir mi mu dugal ko si moom it ñu ngi koy ñaan comme ni mu koy defee rek mu gën di déglu ñëpp rek bañ a xeeb xam-xamu kenn yàlla mën na sottal lépp si kàttanam ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masela di ko ñaanal yiw maa ngi nuyu Soxna Gagne Sir Gueye ñu ngi nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye di rafetlu taxawaayam aussi ak i xalaatam ñu ngi nuyu le directeur du centre horticulture bu Cambérène bii nga xam ne ñu tourné émission bi di ñaan nguur gi ñu gën leen a jàppale aussi ndax école bi soxla na ndimbal liggéey bi jàmbaar lañ waaye nag bu ñu leen doole ñu jël ñu ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall di Eaux et Forêts di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye bu amoon sànq maa ngi nuyu Asphal di transporteur si yëmbal tey dañu ñëw si la sciatique nag dafa doy waar nit ñi la nerf sciatique la ñuy wax mais tawat bi sciatique la tudd la sciatique li koy sabab nag bokk na si yëkkati lu diis ak ay effort yoo xamante ni vraiment yaram bi attanu ko soo amee arthrosite si sa digg ginnaaw muy napp mën na ko yombal su canal lombaire bi mooy yoon wi nga xam ni moo jaar si colonne vertébrale bi canal boobu nekk tuyau xaw a xat su amee hernie discale mooy disque yi xaw a déplacé wu coincé nerf bi mën na di jafe-jafe ndax nerf message nerveux yi moo koy jàllale moo koy yóbbu si suux yi nga xam ñoo ne si li ñuy wax cuisse wala si moelle yi moo fay yóbbu information boobu kon su amee compression rek léegi pour nga tàllal sa tànk sax dafay jafe pour nga dox bu sori booy dox day mel ni ñu lay téye dafay jafe kon loolu mooy la sciatique mu ne lu doy waar nag mettit yi mën na jóge si digg naa gi wàcc jàpp ndigg li topp tànk bi ba si suuf comme am na si cas yoo xamante ne aussi suivant disque yi nga xam ne ñoom la ñu nerf bi nga xam moom la ñu touché ak racine bi mën na jël côté kanam bi aussi mën na jaare si kanam wàcc nay dem ba si li ñuy wax plante du pied si suuf kon loolu mooy nerf sciatique soo ko amee nag li ñuy jëkk a recommandé mooy nga wàññi di yëkkatalu di charge yi ndax da koy yokk lay soulager mooy tëdd bi moom saa yoo tëddee rek li nga am jàmm mais yëngatu lay bañ kon dafa laaj xëppoo même boo koy faj dafa laaj nga noppalu aussi nerf sciatique nag danañ leen si jox tegtal bu gaaw muy ñaari reen benn bi ñu ngi koy wax dibbutoon beneen bi mbante maare soo amee reenu dibbutoon ñeenti reen mbante bi ñeenti reen da nga koy togg si litre ndox ba mu ñor di ko jël par genn wàll kaasu ndekki boo ndekkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla léeg-léeg nit ñi ni ñu sëñ bi kat directeur nga naa nga waaye joxewoo mode d'emploi man leen man garab gu ma joxe si télévision rek wax naa nañu koy jële nit ñi ñoo dul déglu léegi émission ba mu jeex léeg-léeg nga def benn émission sax posté ko si YouTube bi
nit waat la seetaan émission bi di la woo di la laajaat loo xam ne si biir émission la kon nit ñi nañu jël seen temps di déglu aussi di lire vidéo boo ko seet na koy topp ba mu jeex tàkk mën a am njariñ bi kon reenu dibutoon boobu ak mbante lu si baax a baax a baax la ñëw si question yi ni ñëw tey ku njëkki daal nee na dafa gént di yar ay pitax élever des pigeons lu baax la de lu baax a baax la xéewal la ngëneel la moom daal jàppal ne boo yoroon ay bor leen nga fay leen incha allah kon xéewal yu ñëw la kii nee na ndoxum siti lay laaj siti nag garab yi bari na trop mais dañ ci joxe bu gàtte gaaw rek muy mbërëb boof moom siti bu mu mënta faj leneen du ko faj tibbal sa loxo si xob bi ba mu fees nga baxal ko si litre ndox bu dee mag genn wàll kaas ngay naan wala kaasu ataaya su dee xale genn wàll kaas ataaya soo koy def daal si kàttanu yàlla di nga am jàmm ñu leen tàggu fii di leen jox rendez-vous sur émission gërëm jërëjëf ñaata